jërë ngeen jëf mbokki info Actubuzz comme niñ ko gisee image yi mu nekk BRT bi nga xamante ni xale yi dal di nañ koy yaxate yaxeet sakate ko ginnaaw boo xamante ni comme niñ ko xame fan yi réewu Sénégal ak yëngu-yëngu yi nga xamante ni moo ngi fii am ginnaaw bi nga xamante ni moom kii di Ousmane Sonko dafa déparé fële ca Ziguinchor war a amal caravane bi nga xamante ni mu ngi ko tuddee la caravane de la liberté ngir wan fas yéene jaar ci ay gox yu bëree bëri wutali foofee ci Dakar ginnaaw bi nga xamante ni nemmeeku nan mbooloo mu bëree bëri boo xamante ni topp nañ leader Pastef bii di Ousmane Sonko mu mel ni loolee état bi dañu du fi am ba gendarmerie dal di koy caxat-caxatee moom Ousmane Sonko yóbbu ko fi nga xamante ni moom moo di këram dal di koy barricade loole nag moo naqari jeunesse bi ñu ci bëree bëri ci askanu Sénégal dal di waral ñu am ay yàq-yàq ba ci kër yenn kilifa yi ñu gis dem ba ku demee ni kii di Matar ba ci Serigne Mbaye Thiam ni ñu yàqatee fi nga xamante ni moom moo di seen kër loolee waral ndaw ñi yegg ci BRT bi fi nga xamante ni moo di ci gaar yi dal di travaux dal di koy saccagé yàqate ko ba mu yàqu yaxeet comme ni ñu koy gisee ci image yi noonee waaye itam ndaw ñi mu mel ni yemun foofee day mel ni yàq gi dafa nekk ñaari boor ndax gis nañ ñi fare ci beneen boor bi ñooy ay nervi yoo xamante ni ñu ngi yor lii di ay arme ay fital ñu ànd ak li nga xamante ni ñoo di takk deer yi waaye itam gis nañ ci fajar bi fi nga xamante ni moo di seesu Pastef fi nekk foofee ca kër Maodo sur la VDN maanaam wala bokk ca kër Maodo ñu dal di gis ñu dal di koy saxatee yàqate ko ba mu yàqu yi xat mu mel ni daal réew mi mu ngi bëgg ëppi loxo ndax dem na ba ñi nga xamante ni ñoo di waa ànd ak gouvernement bi di jóg ñoom itam di ànd ak li nga xamante ni ñoo di takk der di def li nga xamante ni moo di ay ñaaw teef kon gis nan itam baneen ba tey ci cooloole moom Ousmane Sonko jamono bi nga xamante ni day nekk ci gendarmerie ànd ak gendarmerie biñ ko jàppee ci seen biir oto bi ay image yoo xamante ni kii tudd Anita Diop moom moo koy publier ñu bari di poser question kooku nan la mën a def ba jot ay information xibaar photo yoo xamante ni gendarmerie rek ñoo ko mën a def waaye ni ki noonee lañ gis ay document wala ay papier personnel yi Ousmane Sonko ni ki démb lu demee ni fital ak ay papier ba ci passeport diplomate yoo xamante ni si fu mu nekk ci gendarmerie jamono ji moom Ousmane Sonko ni mu ko waxee ni mu ngi ci loxoy gendarmerie gis naan ba tey Anita Diop moomu dal di koy publier waaye li ci gën a yeeba mooy ñu bari ci askanu Sénégal nee naan Anita Diop boobee du kenn ku dul Pape Malick Ndour bi nga xamante ni daal moom moo def créé compte boobee laxatoo ci turu jigéen ba ñu bari di ko wax sax defal ko drapeau borom ñaari tur yi ni comme yaay góor buy tudde sa bopp turu jigéen comme niñ ko gisee ci image bi noonu ndaw ñi dal di nañ koy dooral boobu le slogan moom Pape Malick Ndour di ko xamal ni que kat bu fekkente ni yow yaay Pape Malick Ndour ba pare tudde sa bopp Anita kon jàppal ni ci borom ñaari tur yi nga bokk mu nekkit comme niñ ko waxe ba tey ndaw ñi daal ba mel ni ba tey ñi ñuy wax génn ñoom ñu ngi jóg ngir rek lii ñu teg kii du Ousmane Sonko faw day jeex muy barricade bi nga xamante ni Macky Sall ak gendarmerie ñoo ngi koy barricade kër Ousmane Sonko ba démb gis nañ ki nga xamante ni moo di Serigne Ousmane Sonko di Serigne Abdou Mbacke bi mu demee sax bëgg dugg ci kër Ousmane Sonko amul accès ngir mën a gisee ak ki nga xamante ni moo di taalibe boobee jërë ngeen jëf.